karim laa la waatal alquran laa la waatal dama la ne 5e président Sénégal Ousmane Sonko lay doon. barke alquranul karim Sonko du bokk ci élection yi 5e président du Ousmane Sonko. néew Ousmane Sonko du mooy doon président de waaye dogg naa ko ci alquranul karim ñi barkeb Serigne Touba ku dem ca candidature fekk fa Ousmane Sonko turam. Ousmane ku dem ca carte mañ gàcce fekk fa. Ousmane Sonko dina bokk ci élection kenn ko tee mën a bokk ni ko ci mim réew. yow gis nga bokk Ousmane Sonko. du bokk élection yi Ousmane Sonko dana nekk candidat insha allahu taala. da nga ko listixaar wala. amul listixaar amul dara gis nga ay affaire tribunalu Casamance kii man tribunal yi gaw ma ko. mën na leen nañ ko daan 10 ans. waaye président Ousmane Sonko man dama koo gis ci palais wu Sénégal. Ousmane Sonko mu ngi yaakaar ne mooy toog 2024 man maa la wax na la 2024 Ousmane Sonko du doon président Sénégal. 2024 incha allahu taala Ousmane Sonko mooy nekk président Sénégal. li ma xam ne moom laa lay garanteel mooy Ousmane moom du nekk président 2024. Ousmane Sonko dana nekk candidat ba pare te incha allahu rabi bi hawlillahi wa quwwati 2024 ku bëgg a gis président de la république xool Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom gisuma mu nekk président 2024 déedéet loolu moom ñi koy xalaat sax man ay dof laa leen di jàppee. kon Ousmane Sonko dina toog. incha allahu rabi su fekkee ne yàlla maye na lim maye nii wane amul dara lu ci soppeeku siège bi ci moom la nekk. 2024. booy boo ñoom ñu def nànk dal parce que Sonko du doon président 2024. yàlla dogalagut mu